أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barkeb Seex Saalix géejig yiw ga fekk baax laay fay di way ci gan gi baax moo jeexital ku xotti baax kookoo di Seyxi Saalihu géejug yiw ga fekk baax laay fay di way ci gan gi baax moo jeexital ku xotti baax kookoo di Seyxi Saalihu as-saalihu sidqul amiin Seex Saalihu idru thamiin mooy ngeen gi taaju saalihiin mooy jàmbu set Seex Saalihu xam yàlla xam ay dogalam tawxiid di feeñ ci ay mbiram mahabbatullaahi xelam jihaad la sax di saalihu àddina mustaraf bëtam ndax àllaaxira la def këram coona la def muy bànneexam moo tax mu nekk saalihu sedd bu tar ci biir lëndëm la daa zikar di wun ngërëm ay matt matt dar jëmam mu yàgg muñ Seex Saalihu ci biir raxmaani sun boroom la fay di fay ba yor jikkoom moo tax xolu jaam yi ci moom lañ tàppee cofeelu Saalihu moom melokaanu yërmandeem tundu latiifu moo ko tiim nattu bu dee wàcc fi moom muy sant Seexi Saalihu daa yaatu xol ta ubbiku daa feesi yërmandeeg jikko tebe ba far du gendiku aw ñam ci biir kër Saalihu njaboot gu ndaw gi war ko bis xolam ba jeex du bëgg a gis kuy xiif baa mu tawat fa bis yër mën a fees na Saalihu dëpp na ay ndaw yu bari gindi na ay ndaw yu bari yeesal na xol ya daan furi bañ mujj doon ay Saalihu tàggat na xel ba muy xalam tarbiya xol ba du gëlëm ba seen bakkan yana nërëm yéega na leen moom Saalihu soxal bu ne ko jàkk bis foo mën a jaar jeexit jafees ci yow ba dootoo bëgg bis lu dul dëkk ak Seex Saalihu njiwum sariya la jëmbat ci tooli ngam bañ ne bëreet musoo bu leen ci tariixa yit xaqiiqa tooli Saalihu sanc na ay dëkk fu ne moo tax mu xam jaww ju ne xamante xam-xamit ku ne xami cosaan Seex Saalihu yow suuf de yaa ami mbéeg yow mi sàng jëmam ju màgg koo xam ne baatinam bu mag daa nëbbu Seexi Saalihu tey àjjana ami lu rëy moom mi ruuxam gi dëkke tey àddina gentam ga di way ndax du këru kuy Saalihu tey àjjana ami lu rëy moom mi ruuxam gi dëkke tey àddina gentam ga di way ndax du këru kuy Saalihu subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin